وجهت وجهي لمن تكريمه بانا bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuba wàccaayu ziar général en Ndindi lendemain Korité ak daayiratu Makarimal Akhlaq Touba Kébémer commission culturelle bu daara ji fas yéene ànd ak yéen ci ay waxtaanu njariñu ziar te lay ab ziar mooy jóge fi nga nekk dem fekki barab ba ñu barkeel wala jëmm ja yàlla nekkal te Sëriñ Tuuba daan wax naan aka neexoon samay ñoñ samay waa réew samay waa dëkk xam nekkal gi ma yàlla nekkal mooy lam ni yaa lay taxaw mi fiisal yow mi xadd alimu bi kaw ni xii liya isaan ni mahallamamu daan ñu xirtal itam bu baax a baax ci boppam ngir ñu koy ziyaare si foofee ca gànnaar bam fa nekkee waxoon na innal lazina ilaa sarsaara xadd xasado ziyaaratin faaraqo daaree ni aw saara koo xam ni ziyaar si nga ma fii ci sarsaara ci gànnaar dañ nga ba set wecc ci ay bàkkaar daan wax boroomam itam naan ko wa kullu man xaddamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara yow yàlla képp koo xam ni liggéeyal na ma wala mu ziyaare si ma na nga ko musal te na nga ko jéggal itam ay bàkkaaram daan na wax itam wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqu hudan aw maala yow yàlla képp ku ma bëgg wala mu jëmale ma ay mbiram farzuqu hudan aw maala na nga ko wërsëgale lii di njub waaye na nga ko wërsëgale itam lii di alal yu bari yow yàlla ba ci ki may ŋàññi mbaa mu may uta yedd na nga ko may lii di tuub bu sell waaye wastis laama ak tamit lii di ak nangu mooy lam ni wa kullu man shatamani aw laama fa hëblahu tawbatan wastislaama ba ci jëmm ji ñaaw njortu ci man yàlla bu ko alak wëññil xol ba rek mu jublu ma yaa rabbi yaa yow mii sunu borom mooy lam ni fa kullu man asaa zannahu biya fa liya xalib xalbuhu yaa rabbi yaa kon nag ñu gisee ci ni Tuubaa yi pàkk bi ñu barkeel waaye Sëriñ Tuubaa mooy jëmm ji yàlla nekkal ci kaw suuf ba bi mu nekkee ci yéen moom Sëriñ Tuubaa ci atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn tombeek 1913 fekk mu jóge ci tukki bi fekk gi ko fa ndongo yi doon fekk di ko ziyaara ka delloo ko ñëwaat di ko ziyaara tax suñ boroom ci boppam moo leen bégalal boppam Sëriñ Tuubaa daal di koy bind daal ni basharallahu tabaraka wa taala zuwaara nazimi hasil xasidati wa xayruhum min al muminina wal muminat maan fi chahri ramadani ami al sachin kon nag mbokk yi daahiratu Makarimal Akhlaq Touba Kébémer ñoo leen di waajloo itam ziyaar bi képp ku ci bëgg am la leer wooteel ci numéro yooyu